jamono jooju tamit dafa maa fekkoon ci ay nattu ndax man tam daan naa am ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne jiitu na may xam sëñ bi waaye jafe-jafe yooyu bët bu xonq boobu ku yàlla bind maanaam weexalu ko ku dul sëñ bi waaw bët bu xonq boobu léegi nag ngor googu ndax man dama la nëbb sama baay dama daan génne këram ci lu jiitu loolu bi ma xamante sëñ bi leen ma ci téye ma ci biir këram te da ci daan dégg lu ne biir gade gi ma dëkk sax àggoon na fu naa wax naan maanaam yàq gu bëri bëri ci sama jëmm ji la jaar ci jamono jooja waaye moom ngor googu mu ma téye woon ngor googu nag moo tax man tam booba xaw ma sax dara ci moom waaye li ma la waxoon laa lay waxaat moo tax ma ñëw jaayanteeg moom jébbalu ci moom waaye tey jii day maa ngi nii fii may wax ak yow ba ma ñëw ci moom kenn dong laa woon may na ma fi soxna kon ñaara ngoog am naa fi doom te it daa commencé te pareegul am naa fi leneen ak leneen te lii mu jëmbat sama groupe topp bàyyi mënu ma ko woon a may topp ndey mënu ko woon a may kon li may wax nit ñi mooy luñ la mën a wax ay ndey ak bàyyi dëgg la ñooñu maam sun matières yi lañ jur waaye roogi sëñ bay borom de. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi baaxu seraan si Xew gi TV ak rawatina ci jotaay yi nga xam dañ koy def ci ëttub Serigne Massamba tey nag ñoo ngi fii ci Naylul Maram ci tooli Serigne bi ñu ñëwoon fi ab ruuj waaye nag kii ngeen jàkkaar loolu bokk ci mag yi nga xam ne wax dëgg xaw na noo yàgg ak sëriñ bi ñu bas yéene dafa moom jotaay lenn ci rek ci waxtaani sëriñ bi ndax xam nga magum taalibe moom bu defee jotaay ci tutànk yi faw ñu am ab yóbbal buñ ci jële ginnaaw buñ ko bàyyee sëñ Sindiidi Njaay mu nuyoo ba noppi bu ko defee ñu door te waxtaan wi. auzu billaahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ñu ngi tuub baax a baax ci kàddu yi di yeesal ab nuyoo di ko jëmale ci mbokki tali bi yëpp di kontaan ci it maam waxtaan wi ak baax na jërëjëf. jërëjëf sëñ Sindiidi Njaay nuyoo boobu am na solo ba tey dañuy daal di dóor rek suñu waxtaan maanaam Sindiidi kan mooy Cheikh Massamba. waaw kan mooy Cheikh Massamba de soo ko waxee dana kawe loolu ci digg ndax ku la mën a wax ne la moom xam na Cheikh Massamba de du wuti nag man ci waxin ndax xam gi moom day doon loo xam ne day fàddu ci ku mën a doon ndax koo xam ni ba dara amagut moom la amoon te ginnaaw ba lu ma sa am moo ko amal kooko xam ci moom dara dana doon lu jafe waaye li wérte daal mooy njariñ la loo xam ne ëllëg lor loolu laa ci mën a wax njariñ la loo xam ne ëllëg lor ba képp koo xam ne daal yàlla dogal na nga taq ci moom lu mu tuut boo téyee sa fukki loxo na nga téye ba na nga ko dolli ñaar fukk képp ku ko téye fukki téeméer na nga ko dolli junni yoon te xam ne njariñul yàlla lu fees dell moo nekk sëñ bi te képp ku ne ci moom du yem ak ku newul ci moom képp ku ko téye du yem ak ku ko téyewut te ku ko jàpp na la leer nañ ni maanaam yiwu yàlla yëpp dana jóoru ci sa kaw. macha allah dëgg la de xam nga yow lii nga wax day neex ci ñu koy seetaan xam yaay kan ndax xam nga ban jamono nga dale ànd ak sëñ bi ba tey. waaw man nag wax dëgg xam naa ne léegi mu def fukki at ak juróom yu topp ndax defe naa ne ca fin 2010 jàpp 2011 booba laa àndoon ak moom yàlla dogaloon boobu nag doon Mbàkke Bari gi biir dëkk ba la woon. jamono jooju it daanaka nekkul woon sax ci màkkaanum boppam moom moomoon booba daan def luye daan fay weer booba it maanaam jamono it maam ni mu mel ci moom xéewali tasaaroo nii ci moom xéewali boobu tasaaroo noonu ci moom yàlla dogal it booba it mu jaar ci ay diggante yu xaw a tar boobee nag laa doon daan ànd ak moom yàlla dogal na ba léegi xam naa ne boo deful fukki at ak juróom it maam defe naa war na ko mat sax nag waaw jamono ji laa door ànd ak moom waaye rëccuwuñ ci dara. macha allah mu mel ni coono yooyu ak tartar yi lan nga ci mën a baaxee mbokki taalibe yoo xamante ni dina tax ñu xam ni lii ay jaar-jaar la woon. waaw loolu de moom danaa ci sawar a tontu danaa ci sawar a wax lool ndax am na yu si rek may waxtaan ak moom ni ko sëñ bi de sa kër gi ak ni mu mel ak maanaam taaraay bi ni mu jéggi dayoo ku ko xool tey jii ñee la lool ku ne di la tudde si bis ku ne di la bëgg a jàgg si daal. man su ma ko comparé ak démb ba nga ne ci biir dëkk ba nga xam ni coono yi bari woon na ci yow lool xam nga lu ma waxa dane ma booba su ma toppoon sama bakkan du ma agsi fii man loolu mos a sëñ bi ko wax rek may dégg waaye man loolu daa caa soññaat saa bopp waaye jamono jooja man naa la caa fàttali lenn ndax maa ngi fàttaliku boo xamante si ni day
yàlla dogal na ñuy jóge fii demoon Thiès ak cant gun fa demoon ban demee ba ñëw wallaay la si kerek maanaam borom oto bi njëggu ko sëñ bi jox sax maanaam nekku fa te booba la ko toppoon ci mbooloo ëpp na téeméer nit waaye nag daa toog nii muy defee nii di waxtaan ci Sëñ Tuubaa di jotaay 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 ci Sëñ Tuubaa ba mu ko ni ko yónnee naa la xéewal gi mu ko yónnee ca la fay borom oto ba fay ci maanaam yeesal ci ab dépasse te loolu booba jamono day fu mu mës a jëm apatoo ko yóbbu day luyee taxi mu dem naq rek jamono maanaam daan na ko jàpp ba waaye nag ab jaataayam ci Sëñ Tuubaa ak nii muy doxee Sëñ Tuubaa moom musta soppeeku te sëñ Cheikh Mor maam loo xam ne fii maa la koy wax am na loo xam ne maa ko teg bët sëñ bi def ko ba tey te boobaak léegi day mosuma dégg ko ni jeex na Sëñ Tuubaa ba def lu mel noonu sëñ bi daana def nii ci suuf rëdd ci suuf daan ne kot secret Sëñ Tuubaa nangam ak nangam du mat ay waxtu yu du mat ay simili yu néew maanaam waaye dugg jox ko loolu jamono jii ma lay wax nag booba moom laa gëj gis loolu ma def ko ba fii ma gisatu ma defaat yu mel noonu waaye lu mas a métti ci moom ak lu mas a métti ci moom nii muy doxee sëriñ moom naka jëkk noonu la meloon waaw waaye juróom bu góor sax bi mu làqoo keroog bi mu làqoo bañ denc ko ba nag bi muy tourné da doon kennal ci yoon yi ba maanaam fekk na ñoo xam ne si dañ doon entraîné bay mu yuuxu seen biir naan wax leen ba jërë Sëñ Tuubaa wala ma def noonu gars yi di yàggaayu Sëñ Tuubaa waaw taraayu jamono nag moom su ma ci duggoon di joxe dana gën a kii ndax li ma ci fekkul tam gën a métti ci moom moo gën a kawe ndax Mauritanie dafaa daj lu ne te man boobu fekk na loolu fekki ma ko waaye li ma jot a fekk ak moom donc sax métti na métti goo xam ne si ndax sëñ bi yeggoon na foo xam ne wër na Sëriñ Tuubaa Mbàkke lim toggoo woon boole koog dafay luyaas boole koog di dimbali nit ñi boole koog fu mu toll maam di labir nit ñi te ni muy def nii nga xam ne xarit Tabaski muy joxe ba mu koy def boobu mënugu ko bayul ba man ko di ko def de ba mu koy def boobu mënugu ko di jaayante loo xam ne si ne waaye nag ma indi woon wax bi ma jàlloon sànq laay indiwaat ndax bi ma ne ko sa xéewal yi nga am tey ñuy ñaan ci sa barke mu dolli ko biir dëkk bag fii daa wute lool bu ma ko xalaatee waaye la ma ñor ci wax ji mooy bu ma toppoon sama bakkan du bag si fii loolu man dama ciy dundee ni kon ñun ñi war nañu gën a góorgóorlu. dëgg la de Ndiaye waxtaan am na solo lool xam nga ndeysaan li sëñ bi daj nga wax ko des na ci gën a xuus waaye yéen donge yi nga xam toppoon ngeen ko jamono booba mu mel ni yombutoon ndax jamono booba amaana tey la tur bi gën a ràññeeku yan jafe-jafe ngeen daan dund jamono boobu. waaw jamono boobu maanaam toppoon sëñ bi te newuñ la yaa ngi topp yàlla bi wallahi la sim bëri doon te koo ma sa xel kafe ci biir kër gi da koy këpp daw ko naan ndax liñ naan wax naan dañ naan maanaam ku fa naane kafe ñu téye la fa waaw Modou Mbeng mi da daan loolu Mbàkke bari gi sax mujj na fi maam am na fi nga xel nit kafe mu tuur ko ngir boo xee dañ naan kat ba day boo ko fa naane kafe da nga fay toog waaw man mii di wax yow dem nañ ci sama wajur daan seen doom ji topp ne yàlla ba yaa ngi dégg xeetu yàqu gu ne am na ca waaye man daf maa dimbalee leen ndax li ma dimbalee woon mooy man wax dëgg yàlla maanaam ngor goo xam ne dund na koog man ngor googu sax nag laa jébale ci moom ci ngor googu la fas pour ànd ak moom loolu sax jiitu na moom mooy xam ci moom donte du ko ñuy xam sax waaye loolu moom jiitu na may mos ci ji moom dara loo xam ne mën naa ko wax waaw waaye nag li ma lay xamal mooy bu doon sëriñ boo xam ne day yox-yoxi wala néewul ci dëgg wala néewul ci lu leer tey jii ko wax ci Massambalum naka sudul noonu maanaam soo delloo ndox mu tàng day war ndax yow loo xam ne ba mu ko dalee wax ak léegi ëpp na ñaar fukki at te tey ji la wàllu gën a aay te fa nga ko tegoon la ko teg te gisoo lenn lu wàññi ko ci moom boo dee gis na gis mu gën a yokku la ngay waxee ay kàcce waaye si mbi lim nekk dëgg la moom waaw ndax booba yàlla bi lañu kaan wax te man mën naa laa gis sital ay ñoo xam ne bu ma neexoon ma tudd fii seen tur ñoo xam ne si ne jamono jooja man mii dañ ma daan woo ba ma ñëw ñoo naan ma sa waay toppel sa bàyyi moo gën topp kii te tey ji wàññeeku nañ ñëw fii ci sëñ bi di doon jox ay nag te boo neexoon may ne diw ak diw te su boo ko xoon te moo la ko xoon tey loxo dem gimiñ wër na sëñ Massambalum waaye dëgg loolu waaye mën a wax mooy dëgg te dëgg moom jamono ji ma xew dëgg mooy sëñ Massambalum loolu yi nag moom mooy li wér waaw ma ngoog macha allah si lii rek xam nga am na ci loo xam ne sax bëggu cee xuus waaye faw di nga ci leeral ndax sa digganteeg sëriñ bi li am naar waxoon Sëñ Tuubaa rek teraanga ngay yeewi as gor pinti panta nga xam ne am na ci mag ñi ko waxoon Sëñ Tuubaa mu mel ni noonu nga ko waxee de bëri na ci ñoo xam ne seen digg ak sëriñ bi ngor gi ñu dund sëñ bi dund ak ñoom sax nag ñu jébbalu ndax xam ni lii kat ab sëriñ musu baaxewut ñu koo gis ku dul Sëñ Tuubaa gisuñu la ngay defeek ni ay taalibe te ba tax nga sóobu ginnaaw boo sóoboo nan nga gisee ndax ñàkkul nga am foo jóge ñëw ci moom
waaye maanaam noo gën a mën a tawféexale mbokk taalibe yi diglu xam bi nga sóoboo ba noppi nag lan nga fi gis. waaw xam nga man sama wàllu kër baay waa kër Sëñ Omar Bousso lañ man mi di wax yow doomu Sëñ Omar Bousso bu ñu wax Sëñ Cheikhouna Bousso moo ma taw tudd ma sama baay joxoon ma doomu Sëñ Saliou ginnaaw bi ma dem doon fa jàngal xuraan waaye bi ma demee ba yàlla dogal ma gisanteeg sëñ bi waaye nag jamono jooju tamit dafa maa fekkoon ci ay nattu ndax man tam daan naa am ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne jiitu na may xam sëñ bi waaye jafe-jafe yooyu bët bu xonq boobu ku yàlla bind maanaam weexalu ko ku dul sëñ bi waaw bët bu xonq boobu léegi nag ngor googu ndax man dama la nëbb sama baay dama daan génne këram ci lu jiitu loolu bi ma xamante sëñ bi leen ma ci téye ma ci biir këram te da ca daan dégg lu ne biir gade gi ma dëkk sax àggoon na fu naa wax naan maanaam yàq gu bëri bëri ci sama jëmm ji la jaar ci jamono jooja waaye moom ngor googu mu ma téye woon ngor googu nag moo tax man tam booba xaw ma sax dara ci moom waaye li ma la waxoon laa lay waxaat moo tax ma ñëw jaayanteeg moom jébbalu ci moom waaye tey jii day maa ngi nii fii may wax ak yow ba ma ñëw ci moom kenn dong laa woon may na ma fi soxna kon ñaara ngoog am naa fii doom te it daa commencé te pareegul am naa fi leneen ak leneen te lii mu jëmbat sama groupe topp bàyyi mënu ma ko woon a may topp ndey mënu ko woon a may kon li may wax nit ñi mooy luñ la mën a wax ay ndey ak bàyyi dëgg la ñooñu maam sun matières yi lañ jur waaye roogi sëñ bay borom de ku yàlla bind demal toppi sëñ bi ku ñëw gi sëñ bi moom moo gën ku ñëwul gi sëñ bi luñ la mën a wax it ne loolu foolar original bi mooy jàpp sëñ Massamba Loum wax jàngoog waaw kay jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñoo ngi ci jotaay bi rek xam ngeen ni jotaay waxtaane Serigne Massamba moom xam naa ni la ci ëpp lépp rek mëneesu fee xaj waaye nag jëwriñ ji ñu toogal ndeysaan comme ñoom it mënug jot te ñoo ngi ci ab liggéey dañuy tënk rek xam naa li ma bëgg rek sindi di ñu waxtaanee ko ndax xam nga jamono bi ñu toll Serigne Massamba bëri na ndaw ñu ko bëgg yàqkat yi ak dingatkat yi bëri ci ñoom fan yi làqatoo mooy maanaam waajur yi nangam yow loolu nan nga ci mën a àttee ndax xam nga sëriñ bi dafa bëgg ñu xam ni du tàqale kenn ak waajuram et puis ku ànd ak moom it tawféex ji ngay am ndax damaa gis ni que ñi ëpp ci li ñuy wax ñu seen i waajur beddi woon sëriñ bi ñëw taf leen ci moom def leen ay nit ba tey seen i waajur soxla leen tey noo mën a àttee loolu. waaw moom de Pamor loolu dafa am loo xam ne si ne da koo jiitu ndax taarixu yoonu murit ku ne xam na ni mboolem ñu toppoon Sëriñ Tuubaa ëppoon junni ay ci seex te kenn ku nekk ci ñoom ba ni ñëw ci sëriñ bi seeni at maam bari woon na trop te kenn ci ñoom koo xam ne si ne maanaam mbooloo mi la toppoon sa ndey wala sa baay tax maanaam amu ca Sëriñ Tuubaa it bi muy wootee ana muridullahi la wax ana ñu dem ba dem ci yàlla waajur yi àq daa dox suñu diggante ak ñoom waaye nag topp moom yàlla lañ koy def te ki nga xam ne si ne moo dox si diggante ak yàlla kooku moom da nga ko war a jox lépp kooku lépp nga ko war a jox waaw ñi xàqal moo dox suñu diggante ñoom kii moom daf ñëw moom waaw léegi loolu war ñun di ko jaxase te yàlla moo wax ci alxuraan suma fii doo manaay si afaada naas maanaam dañoo war di dem di njëkkante ji ca bunt bi nga xam ne fa la yiwu yàlla wane loolu yàlla ñu ko sant léegi loolu ku la bëgg a wax ne la léegi nag yiw yi fele ne nga ni déedéet ba fa dem loo ñàkk yàqañ sa bopp ndax suñu waa ji ci jumaa ji ñu naan ko Baabul Muridiina day jamono jamay topp Sëriñ Tuubaa lam nekkoon ca jooju jamono moo gënoon riche muy nekk dammeel te nan dana ko fa ñukk te bu toppoon dammeel joojee day loola fay na bu yàgg te kon Baabul Muridiina jóg am kon topp Sëriñ Tuubaa moom boo ko yemaleeg topp leneen nax nga sa bopp ak koo mën a doon ndaw lu jug nag dëgmal Sëriñ Tuubaa sa njëlbeen nag moom faaw dana mel ni lu xaw a tar ndax lan say mbokk dana wane ginnaaw yu demee ko noonu loolu seenu ñàkk xam la bis boo amee li nga bëggoon su boobaa ñoom ñëpp dañ lay jàgg si. macha allah xam naa surtout foofu ngay am bi ngay doog a sóobu ci sëriñ bi dund nga ci ay jafe-jafe yu tara yan nga ci mën a nettali. waaw sëñ bi nag bi may sóobu ci moom wax dëgg booba moom daanaka dama daan def su ma xëyee sama nijaay dana ñëw wax ak man. léeg-léeg maanaam ñu dem ba bi dëgg bëccëg am ku ñëw waxaat ak man danañ xëy daal léeg-léeg nit dina ñett ba ñeent danañ ma ñëwal di wax rek ngir lan maanaam ma bàyyi sëñ bi waaw mujjoon na itam demoon na ba mujj gi koñ bi nga xam ne fa laa dëkkoon demoon na ba mujj itam maanaam koo nuyu sax bakkan lay fayee ngir jàpp ne yow ci caaxaan nga ne demoon na itam ba sama waajur wu góor
mënatuma woon supporter ci ni ma ko mën a waxee ndax booba umpale ci lii ma ne demoon ba itam lenn ci samay jegeñaale yoo xam ne dama naan ànd ñoom dama dem ba yëf yi naqari leen bañ commencé maanaam écarter sama diggante ñoom waaye loolu moo nekkoon tawfeex ndax man dara naqari wu ma ci woon demoon ba mujj itam sama wayjur dem ba mujj gi daal maanaam mu jaral ko am ñoo xam ne si dañoo jug ni ko kii li muy nekkee da nga koy arrêté du boo ko yóbbee ci yoon ñu duma ko mu ba ko nga xam ne foofu lañ moom foofu mujj naa fa dem ba am fay fan sëñ bi it ba mu yëgee loolu dañee man duma fa yónnee waaye kasareb gi ñu jub faaw muy kasareb si te boobu ay kasareb gi ay fan yu néew moo ci des te booba taarix feeñ na fa ndax foofu ba ma fa demee ñoom ñëpp Baay Faal lañ ma woowee kenn képp moom fa sib sene woon te kooku sëriñ bi xaati nañu te loolu bi ma dikkee sëñ bi xam na ci lu wér juróom-ñaari fan laa fa am ba ma fa jógee nag laa ñuy féete ak sëñ ba fii ma xew waaye waat naa ci sëñ Massamba Loum rëccu ma ci virgule képp ku dëgmal sëñ Tuubaa ñooñu la day demal ñu bëgg a dox sa diggante loolu wallahi ka dox sa diggante loolu boo ko mënee tër ko rendi te waaye la ci ku tedd ki xam ne lépp loo mën a am lu dul am sëriñ bi ay caaxaan la te sëñ Massamba Loum sànq dama laa wax ni la bu fi amoon day neex ndax man dama ne la man de li ma wax sax ci kàddu mbooloo ñëpp ko mën a wax waaye li mu jëmbat sama ruu man waat naa ci sëñ Massamba Loum ba ma ko doon liggéeyal fii ba bu fi teewal aw ma asakay man koo fay kon man sant rek ma war ñëpp it nag waaye mboolem koo xam ne daal dëgmal nga lii bala kenn mën a te nga agsi te sëñ Massamba Loum maanaam kennul diina la ndax gis nga bàq yi fii ñu ko def mos na maa wax ni ma armée lii de Mahdi bi bu ko neexoon mu ne léegi na arrêté ñu toxal ko loolu booba des na de ñu dem. bàq yi amagul. bàq yi amoon xam nga bàq yi yàgg na waaye nag booba commencé gun di fi denceeti mu ne ma balaa yàgg dara de danañ toxal armée li ni ma Mahdi am na boobu garaat ma ne ko loolu de kon lu yéeme la waaye bi nee ban toxal ban arrêté ubbi yi sama xel dem ci jooju waaw te it toog nañ sëñ Thierno mi ngi dund booba mu jëkk-jëkk daan ni maanaam diggante fii ak ay fan yu néew de maanaam benn sëriñ moom ci kaw suuf ma ne ko xanaa ko yow lay doon ma ne ma xaw ma ko muy doon de waaye daal li ma la xam moom dara du ci deñ ñu doxal matul weer sëñ Thierno làqu gis nga ay pexe agul fii sëñ bi lii mu mel ku ne xam na ni bu doon añaan ak bon ak soxor ak siis ak yàqalaate moo koy tax a yàqule kon agsiwul fii gis nga pexem yàlla daa gën pexem nit dafa yàlla pexe ab yàq di yeggu fa te sëñ bi lii mu yor nii mbir la moo xamante ne ku ci jàpp dem ku ci jàppale dem te ni mel nii ñay yéex a ñëw laay yërëm ndax danañ dikk fekk tardé nañ waaye sëñ Massamba Loum moom ku ñëw mu dem ku ñëwul mu dem te li mu bëgg it maanaam mooy dimbali ñëpp jañax leen ñu dem yéene jooju la am ci ku yàlla bind ku tardé nag yaa taral sa bopp loolu yi mooy sëriñ bi. jërëjëf sëñ bi xam naa nag li ci des mbokk yi dañ leen di joxaat dig daje ci jotaay boobu yaatoo yaatu ndax ñun ak moom fi mu ne lii fi jukki ci moom asakala rek ci li ñu war a wax ndax moom wax dëgg yàlla mën naa ni mën naa jàngale ak taalibe te am na fasaaxa mën koo wax te ñëpp mën koo dégg kon ñoo ngi leen di joxaat dig daje incha allah ci beneen jotaay boo xam ne dinañ yaatu jëm ci suñu digg ak moom mu jëm ci wax ci diggante mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo bëgg am ci sëriñ bi dara fan lañ ci mën a jaar ndax yàgg na ak sëriñ bi wax dëgg ay fukki at koo ko defal yàgg nga ak moom incha allah bu ko defee sindi looy tàggatoo rek. xanaa sant rek te di ñaan si Massamba Loum yàgg fi te it maam ñun ñi nga xam ne ñoo di njaboot tamit li alxuraan naan waxatasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu maanaam loolu bëgg googu yàlla di ñaan ci aaya boobu yàlla nañu ko sëriñ bi dimbaleen ñun ñëpp nag ñu bokk génn bum maanaam maase jox ko sëriñ bi te it maanaam kenn ku nekk ci nun sa njortu ci sëñ bi ak la nga doon ut nga am ci lu kawe sa njortu waaw sëriñ bi li mu bëgg ci nun maanaam mu amee ko noonu te it sëñ bi li mu bëgg am ko kon yàlla nañ sëñ bi taxawal boppam te it di ñaanal ñëpp jàmm waaw yàlla na sëñ bi dal tawfiq jërë ngeen jëf